بسم الله الرحمن الرحيم. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازع والكروب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازع والكروب. بذكر الله تبتسم الليالي ويولد بعدها فتح قريب. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw bu ñu sante borom bi tabaraka wa taala di julli ci yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu islam te mooy assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñu ngi dellusiwaat ci téere boobu ñuy fàttali wante muy saxiixu kalimi tayyib. ba tey ñu nekk ci azkar yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko jàngale. tey mu ñuy nettali benn mbir moo xam ne mu ngi ko jële woon ca sunu maam Ibrahima alayhi salaam. mooy bi nga xamante ni Jibril ñëw na ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te waral ko ci daaba googu ñuy wax alburaq, ñu dem baytul maqdis, jóge fa dem kaw asamaan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi ma dajeeg Ibrahim sallallahu alayhi wa sallam, dane ko Ibrahima dane ko yow Muhammad, boo delloo ci saw xeet day na nga leen ma nuyul. boo demee ci saw xeet na nga leen ma nuyul te na nga leen wax kàddu yii. mu ne ko na nga leen xamal ne aljanna day suuf su teey moo fa nekk, waaye it am na ndox mu neex moo fa nekk. mu ne ko it am na li ñuy wax qii'aan, mooy suuf su tàlli soo xamante ni amul ñax, amul dara loo xamante ni moo koy yàqal am mbay, moo koy tee ñu bay fa. maanaam suuf soo xam ne daal tàlli na, rafet na, am na ndox mu neex, amul ab gajj, amul am ñax, kenn jëmbatagu fa dara it. mu ne ko suuf soosu nag la nga xam ne moo fa war a sax wala moom lañ fay jëmbat mooy yii ma lay bëgg a wax. garabu subhanallah lañ fay jëmbat, ak garab gu ñuy wax alhamdulillah, ak garab gu ñuy wax laa ilaha illallah, ak garab gu ñuy wax allahu akbar. mu ne ko baat yooyu soo ko fa dee wax mooy saa yoo waxee baat jëmbat nga fa garab. kon daal suuf sa tàlli na, rafet na, ndox ma neex na, dara lu koy tee bay ni lu ñuy tee ñu bay fa nekku fa, te yii lañ fay bayee. yaakaar naa mbay mu yomb la. préparé nañ lépp, def nañ lépp, yow li la war rek mooy jëmbat. te njëmbat mi yomb na, mooy wax subhanallah, alhamdulillah, laa ilaha illa allah, wallahu akbar. lii la sunu maam Ibrahima alayhi salaam wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko boo demee nang ma ko jottalil sa xeet wi. subhanallah tekki nañ ko ay yoon mooy li yàlla man kenn mënu ko ci gàttal. walhamdulillah mboolem xeetu cant yi sunu borom moo ko jagoo. wallahu akbar wala boog wala ilaha illa allah, amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg, jaamu ga di jariñ, ñàkk jaamu ga di lor, lu may borom bi tabaraka wa taala. kon dafay wax ne képp koo fi jaamu teguwul ci dëgg. man nañ fay jaamu leneen nag, waaye loo fi jaamu rek teguwul ci dëgg. yàlla rek la ñuy jaamu mu tegu ci dëgg, ndax moo bind, moo moom lépp. mu ne wallahu akbar, yàlla mooy aji màgg ji. kon yooyu saa yoo ko waxee rek jàppal xel ne jëmbat nga genn garab ci aljanna. yonent bi teg ci ne saxaaba yi mu doon waxal ala adulluka ala kanzin min kunuzil janna
mu ne ko xanaa doo ñëw nag man mii Muhammad ma waxal la nag benn trésor ci trésor yi aljana yi, mooy loo xam ne aw yiw wu bari la wu ñu denc, lu am solo la waaye dañ koo denc nëbb ko. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw génneel ñu benn ci yooyu nga xamante ni mooy trésor yi aljanna. ñu ne ko balaa ya rasulullah, aha kay yow mi yàlla yónni soxla nañ ko. muy yéen it da ngeen di wax kon laa hawla wala quwwata illa billah, laa hawla wala quwwata illa billah. laa hawla pexe amut pour xëcc njëriñ, wala quwwata kattan amul pour dàqu lor illa billah, lu may ci yàlla. yàlla rek moo mën a xëcc njëriñ, moo mën a dàqu lor. kon ñaari yóbbante mi ngi noonu. benn bi Ibrahim sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox sunu yonent bi, moo ko jox xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. beneen bi yonent bi ci boppam sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jox. kon muy ñaar yoo xamante ni benn bu nekk bii ay garab la ci aljanna, bii trésor la ci aljanna boo xamante ni lu ñu denc, lu ñu dëxëñ la, lu yaatu la, lu rëy la. moo tax ñu jox ñu ko sallallahu alayhi wa sallam pour ñu koy mën a am ëllëg ci aljanna, mën a am ci trésor ya, waaye mën a am ca garab ya. kon ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu yombalal ñu ba ñu mën a jëmbat ay garab yu bari ci aljanna, waaye mu yombalal ñu ba ñu mën a am ci trésor yi aljanna yi. yàlla mën na ko, yàlla na ko def. kon dañ leen di jox daje beneen yoon incha allah, di leen wax assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. وما أحلى اللسان الرطب بذكره ألا بذكر الله تطمئن القلوب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازل والكروب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازل والكروب. بذكر الله تبتسم الليالي ويولد بعدها فتح قريب. بذكر الله تبتسم الليالي ويولد بعدها فتح قريب. غراس الله في الجنات ذكره يذوق حلا جناها الذاكرين. غراس الله في الجنات ذكره يذوق حلا جناها الذاكرين. فكم لك من بساتين إذا ما ذكرت الله رب العالمين. فكم لك من بساتين إذا ما ذكرت الله رب العالمين. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازل والكروب.